أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا غيناو سانتي الله اك جوليتي يونتي بي صلى الله عليه وسلم مبوك جوليتي نيغ لين دي نيو دي نيو مبوك تاشير تي في ييب اك ادنا ورنغال كيب ييب ci nuyo bi gëna sel nuyo bi gëna tedd mudi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi sant yalla benen yoon tewat ak yeen ci sen nawafil bis bi nga xamantene mom lañ def ci fukkel guddi ak ben ci wëru koor mudi 11e niwi ci wëru koor nafile bi nga xamantene mom lañuy def ci fukkelu guddi ak ben manam 11e niwi ci wéru koor ñent rakalay doon kon ñaari selmal lay andal rakka bu nek ding ci tari fatihatul kitab ben yoon ding ci tari suratul qadri juroom ñaari yoon manam 7 fois sonno pe nga tek ci hul ya ayyul kafirun 7 fois manam jurom ñaar yoon so pare nga tek ci suratul ikhlas jurom ñaar yoon manam momit 7 fois lolou moy nafile gi nga xamantene mom la ni def ci 11e niwi manam fukel ak ben guddi ci wéru koor so pare nga jël sa cruise nga def la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim momit nga def ko 70 fois la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mom ngay def 70 fois so pare nga def salatu ala an-nabi bepp bo man nga def ko momit 70 fois lolou moy li nga xamantene moy and ak nawafil tay gi ñaan gogu lay andal waxna ne kep ko xamantene def nako digge nañ ci payor yu reuy yalla dina la jéggal sa bakkar yi ñeeki ak yu mujji kon yalla yalla defal ju ak top degg ak top salatu ala nabi nak bo ci mën baxna na nek julli ci yentibi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammadin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نبي لومي وعلى اله وصحبه وسلم صلاه الابراهيميه صلاه الفاتحه لما اخلقناك واخنا ني مو گن تي صلاه يي كيب كوكو مون تاميت فلله الحمد يالنا يالا دافال ني دگ اك توپ ليپ لو خامتيني ييو بو نجي ديگلا يالنا يالا فاي نيو كو يالنا يالا كاتنال نيو ني ديفه كو نيغا خامتيني نونو لاكو سون بروم بگي ñu ngi leen di ñëwal ci ngeenel bi nga xamantene mom leen di jaan toftal sa su nek diko def adiya yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam muy dañuy wax ni kepp ko xamantene nek na ci bërepp wala ci place am ño xamantene yilif na leen bëgg nit ñi bëgg ko nit ñi respecté ko nit ñi di deglu ay kaddom mang koy jox tur yalla bi ñuy wax ya jalil lay jël diko liggéey ginaaw waxtu juroom ginaaw bu julle waxtu bu nek rek mu liggey ko 73 fois ya jalil lay jël mu liggey ko 73 fois ginaaw waxtu julle wu nek insha allah su ko defé yalla dina ko def dina ko tagatal xoli jami yalla yi te nit yi dina ko olmal dina ko jox cieur yalla defal ñu deg ak top lepp lo xamantene jubne ci yalla la lepp lu ci deug gata xam xam